asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu mbokki jullit yi ñoo ngi nii nag toog ak Abdou Aziz Aly Ndiaye taalibe Serigne Abdoul Aziz Al Amine boobu nga xamante ni miin ngeen ko tabaarakallahu ci jëf yoo xamante ni daf ko donn ci maamam Alima Jigéen bi Serigne Babacar Sy doon xool ba yàgg mu ni ko bu la kenn waxati Alima Jigéen nan lay woowee Alima góor baayam bu tedd ba Baye Aly Ndiaye mi ni jooyta noppee gu ñu ñëw taxaw tànki baayam bu tedd ba Alima Jigéen di jëf ci baayam daan jëf ci xadara Seex Seydi El Hadji Malick Sy waaye mu séq koog nag mbokkam ma sëriñam ba Serigne Abdoul Aziz Sy Al Amine ba Abdou Aziz Aly Ndiaye miy toog tey ñëw di jëf-jëfi maam Alima Jigéen di jëf-jëfi baayam Baye Aly Ndiaye ba tey jii ñu toog ak moom ba ren jii mu jëf-jëf yu mag ci li nga xamante ni mooy gàmmu Tiwaawan gi ren dañ ko wax mu ni ren gàmm gi Serigne Mansour dafa waxoon day alaa dawme ren day gën a alaa dawme ñu ànd man ak moom ñu dem fële nga xamante ni mooy Daara Jolof mu jënd 370 nag ak 20 yi nga xamante ni moom la bàyyi woon Ndakaaru ma ne ko nag ceeb noo ci def mu ni 1000 sacs de riz laay indi fii tey ci dëkku Seydi Hadji Malick bi jox ko néew di doole yi ndax nag Seydi Hadji Malick sagam ëpp na loolu Abdou Aziz maa ngi lay nuyu. asalaamaaleykum wa rahmatullah maa ngi lay nuyu maam ndox di nuyu waa Tivaouane 24 waa kër Salamata TV di nuyu Sénégal yëpp di jiital ci nuyoo bi Serigne Babacar Sy Mansour di ko ñaanal yàlla guddal fanam yàlla may ko wér di nuyu njabootu Cheikh Seydi El Hadji Malick yëpp di leen nuyu di nuyu sama njabootu kër Serigne Abdoul Aziz Al Amine di ko teg ci Serigne Moustapha Sy Al Amine di nuyu Sénégalais yëpp. Abdou Aziz ñu jub si gàmmu question bi may njëkkee rek mooy lan moo waral Abdou Aziz bu gàmmu jub see mu taxali ko ak sa ko. alhamdulilah xam nga loolu c'est très normal man moom mën naa wax ne ci gàmmu laay defaroo. gàmm moom mooy sama buntu defaroo ci laa gëm ni yàlla suñu borom lu bari ci lu may defal ci xam naa ne gëm naa ni ci gàmmu lay jaaree ba tax na man su gàmmu dee ñëw damay bëgg damay kontaan te gëm naa ni ci gàmmu laay defaroo moo tax ma ciy kontaan wax dëgg yàlla. mais jëfin bi lan la loo xamante ni da nga ko téye woon bi ngay xale mëbët ko loo xamante ni par exemple da nga xalaatoon ne bu ma nekkee mag nii sama maam di def sama baay daan ko def bëgg naa bu ma defee bu ma màggee doublé ko. waaw alhamdulilah xam nga mbir mi nag comme ni ko suma papa ndeysaan yàlla na ko yàlla yërëm Baye Aly Ndiaye ni ñu ko daan waxee rek lii dañ ko donn rek dañ ko donn ci suñu maam fekk ko fi suñu maam daan ko jëflanteeg Serigne Babacar Sy radiyallahu anhu suñu Serigne ginnaaw suñu maam suñu papa daan ko jëflanteeg Serigne Abdoul Aziz Al Amine sama turandoo yal na yàlla yokk leeram ñun nag ñu màgg ci keppaar googu juddoo ci keppaar googu màggee ñun ci keppaar googu la ñu màgg fekk suñu papa suñu waajur di ko jëflanteeg Serigne Abdoul Aziz Al Amine man nag yàlla moo defoon nattuma bi ma nekkee xale mën naa ni sax xaw ma ban at laa commencé ñëw Tivaouane dama judd rek xam Tivaouane daan ànd ak sama papa bu daan jëndi nag yi daan ko chargé ci ay camion daan ko indi ci Tivaouane daan naa bokk ci xale yu ndaw yooyu nga xam ne ñoo daan dàq nag yi wala di jàpp ci buum yi di ko yóbbu kër Tan Dial Mbaye kër Pape Mansour Mbaye fépp fu ko sama papa daan joxe rek daan naa bokk ci xale yi ko daan yóbbu daan ànd ak moom su ko daan jënd bu ko daan chargé bu ko daan indi xëy na nag dañu judd ci loolu fekkee loolu xam loolu bi ñu màggee aussi itam fekk ko ci ndax man li may rappelé wu bi may njëkk jënd di ko indi Tivaouane boobu c'était en l'an 2000 maa ngi ko jëndoon jox ko sama papa boobu maa ngi ko jënd woon 1 million mooy nag bi ma njëkk indi Tivaouane boobu am na 23 ans léegi kon boobu maa ngi sant yàlla bu baax bi ma yàlla xiiree ci ma koy def bi ma koy def nag lenn rek laa ci jublu saa su ne yàlla na ko yàlla nangu te boole kook jullit yëpp te bañ cee gis suñu bopp ndax lii ñuy def waruñu cee gis daray àddina waruñu cee gis daray puukare dañuy ñaan yàlla rek def bi ñu koy def yàlla buñ ci gis suñu bopp mooy suñu ñaanu daaw jéeg ak ren yëpp mooy lii ñuy def yàlla buñ ci gis suñu bopp loolu rek la ñuy ñaan yàlla incha allah. lan moo waral Abdou Aziz Aly Ndiaye nag yi bu koy jëndi mu war a mën a yónni ay nit ñu dem jëndal ko mais mooy sol dàllam dem Daara Jolof et puis li ma ci gën a yéem mooy au lieu nga toog ci sa oto taal clim bi yaay sol sa daal dugg ci biir yor aw yat di dàq ak di xëcc lu ne nga du loolu lan moo ko waral. waaw parce que man comme ni nga dégg may wax saa su ne man taalibe Seydi El Hadji Malick laa bëgg a doon taalibe nag buy sàkku yiw day xalaat fépp fu yiw nekk rek mu wuti ko parce que lii may def awuma ci sañ-sañ wala awuma ci ndigal wala yebuma suma ay mbokk wala suma ay kilifa ku mel ni Masata Ndiaye ñoom ñu nekk ci naaj bi may nekk ci kër gi xalaatuma ko mukk ci àddina man dama gëm ne bu may liggéeyal Seydi El Hadji Malick fa ñuy liggéeyee dërëm bi muy doon ñaari dërëm di doon ñetti dërëm ba mën a jënd nag dama bëgg ci processus bi yëpp dama ci bëgg a bokk maanaam lépp lu ñuy def ngir Tivaouane dama bëgg a bokk ci processus de départ bi ba mu jeex moo waral bu ñuy jënd nag yi ginnaaw bi ñu yàlla joxee tuuti wërsëg ñu ñëw di ko jënd di ko chargé
di ànd ak nag yi ba ñu yegg si Tivaouane dama bëgg a bokk ci processus bépp ndax fépp fu yow nekk rek ma mën a bokk ci ñi ciy fayeeku loolu rek laa ci jublu du leneen wax dëgg yàlla. Abdou Aziz Aly Ndiaye ren nag di gàmm goo xamante ni yaa ngi koy gàmm Tabaay Aly Ndiaye wuute ko daan la wéttali bu baax a baax a baax a baax ci gàmm te naka ngay yëgee loolu. vide boobu lan lay def ci yow. waaw vide bi moom ñi ngi koy sentir ñun ci suñu biir ndax mënuñu ko fésal ndax tey on doit être fort parce que tey bu fekkee ne njaboot bu bari dañu nekk sa ginnaaw waroo wane benn faiblesse wala waroo wane dara luy manqué da nga war a taxaw fort mais intérieurement ñun dañuy yëg ni am na lu ñu manqué parce que suñu papa dañu nàmpatal ci lii ñu ànd ak moom di ko def ba ñu juddoo ba léegi musuñu fekke benn gàmm bu mu manqué te musuñu fekke benn gàmm boo xam ni def na ci lu yées la mu defoon daaw ja kon boog ñun bu ñu dee gàmm ren te gisuñu ko dara gënul métti loolu dara gënul métti loolu wax dëgg yàlla ci suñu biir xol ndax lii ñuy def cëram la moom moo ko moom ñun dañ ko ciy jàppale rek ci liggéeyam la ñu nekk ci mission am la ñu nekk ba tax na nag ñu koy ñaanal yàlla fa mu nekk lépp luy yiw te ñu jële ko ci gàmmu gi yàlla bu ko ci kenn ëppale buñ ci yàlla naroon a fay na boole pay gaag lépp defal ko yiw ca dawal bu yiw fa mu nekk ca barzaq mu di noflaayam di këram di jannatul firdawsi insha allah. sama benn xarit boo xamante ni moom la ñuy wax Pam Maxtaar Lo dafa ma wax ni ma ñaar ku ko xëccoog Abdou Aziz Ndiaye mu gën la koo def mooy kenn gënu koo bëgg Seydil Hadji Malick bi ci des mooy wóor na ma ni bu yàlla sëpp woon ni ko boo ma joxee 2 milliards ma indi laat la bàyyi àll 10 jours mu jox ko loolu fort boobu lan moo tax Pam Maxtaar Lo seede loolu di 2 milliards man tey sama papa bu tëddoon feebar ñu ne ma 10 milliards moo koy faj man nangu naa miraas sama bopp pour def ko loolu du problème papa dafa fort ci doom su ma bàyyi moo ma gënal sama bopp man sama baay moo ma gënal alal sama baay moo ma gënal sama àdduna su doon alal moo koy faj du dee bu doon bëgg bi nga xam ne man moom laa ko bëgg mooy tax mu dund ma yaakaar ma gëm ni dina dund junniyaat parce que man li ma gëm tey buñ ma ne woon dee ngi nii sa baay ngi nii ku ci war a dem man maay dem dee mais sama baay du dee mukk ndax foog cofeel boobu laa am suma diggante ak suma waajur te loolu tam moom moo ma ko jox ba mu jeex tàkk sama papa man leer na man leeru yàlla te ñëpp nangul nañ ko ñëpp d'accord nañ ci famille bi yëpp tey foo ko fëggoon xaaju guddi ni ko kuy sa xarit mu ni Aziz koo gën a bëgg mu ni Aziz loolu nag moom moo ma ko jox ma delloo ko te loolu ñëpp ko nangul yàlla moo ko def suma diggante ak moom sam papa dafa demoon ba nga xam ni daf doon wax ne Aziz dama ko rus musoo gis waajur bu rus doomam sam papa man ak moom duñu xoolante ci ñaari bët dañu rusante woon ba nga xam ni dama amoon kersa mu am suma kersa mbëggeel gi moo demoon ba toll foofu mu nekkoon nag suma xarit sama confident li ma ko xamal ak li ma daan wax musu ko wax kenn moom li ma xamal leen kenn xamalu ma ko li ma daan seq ak moom it du ma ko seq ak mbindeef te daaw dootuma ko seq ak mbindeef suma baay la woon suma xarit la woon lépp lu ma def Tiwaawan ci barkeem lay taxaw di ko def ci sagam lay taxaw di ko def man soxlawuma ci pay gi dara lépp lu ma yàlla nar a fayee ci li may liggéey Tiwaawan yàlla na ko yàlla fayee moom mu dem àjjana man loolu laa soxla li ci des yàlla suñu borom baax na wax dëgg yàlla. dañu wax ni nit bu ne ndax baax na dañ naan ndax bokk yaa ko wax Abdou Aziz Aly Ndiaye jëf ji ngay jëf ci biti say bokk ñoo ko njëkk a wax njëkkee ko ci Masata bi nga xamante ni sa grand frère la ak sa ay petit frère ñëpp dañoo tax Abdou Aziz bu gàmmu jotee ñëpp ci këram lañ ñëw relation bu attitude bu boobu lan moo ko waral. waaw comme ni nga ko xamee rek man wax naa ko waxati ko man je suis le serviteur de la famille man famille bi yàlla daf ma ci wàcce pour ma servir leen pour ma nekk seen i jaam pour ma nekk koo xam ne ni tey man maa war a tëdd ñëpp jaar suma kaw loolu d'accord naa ko ñoom ñoo baax Masata Ablaye ak Babacar ak Baye ak Amat ak njaboot gi yëpp muy ñu góor ñi ak ñu jigéen man seen serviteur laa bëgg a nekk man dama bëgg a nekk seen jaam koo xam ne ni tey ñoom ku ci sa bët xonk dama bëgg a taxaw ñaanuma yàlla kenn bëtam xonk ci waaye dama bëgg a nekk seen jaam bëgg nekk seen serviteur ba pare nag ñoom ñu nangul ma ko kon man maa leen ameel ngërëm li tax ma ameel leen ngërëm mooy nit bu nangoo nga koy servir gëm na ni servir boobu nga koy servir yàlla mën na la ci fay yiw te yiw boobu ñu ma yéene yàlla nañ ko yàlla boole man loolu la am relation yi ma am ak sumay frère relation yu fraternelle la man xamee ma ñu ma bokkal baay ak ñu ma bokkal yaay man dama gëm ni ay frère laa am comme ni ma amee ay xarit man seen serviteur laa bëgg a nekk moi je vais être le serviteur de ma famille loolu rek la du la neen. Abdou Aziz Aly Ndiaye Serigne Babacar Sy Mouhamadoul Mansour tànn ko boole ko ci ñiy gérer jumaa ji Jamaatu Nur as-Sunniya lan ngay wax ci choix boobu Serigne bi def ci yow. waaw di ko ci sant di ko ci gërëm parce que néegu yàlla bu toll ni néegu yàlla bii ñuy defal Seydil Hadji Malick ku la ci boole rek ngir nga dugal ci sa ñaq wala mu boole la ci pour nga bokk ci ñi koy doxal kooku yéene na la jannatul firdawsi kooku yéene na la yiw kon sëñ Babacar Sy Mansour bu ñu tànnee ñu bokk ci ñi ko war a doxal
moom moo ñu yéene àjjana rek moom moo baax te moom moo toll noonu kilifa ni mu toll rek lay defee sëñ Babacar Sy Mansour ñun amuñu fayam ñun ñoo ko war a delloo njukkal moom waruñoo gërëm ñun ñoo ko war a gërëm ñoo ko war a sant ndax moo ñu woo ci liggéeyu néegu yàlla ñu jël suñu ñaq ak suñu jot ak suñu lépp di ko ci def kon moom ñun ñoo ko ameel cant googu nag dañ koy transformer ñaan ko yàlla mu dund 150 ans yàlla may ko wér may ko kattan ba jumaa ji mu sumb ba ñu dem ci 70% ou 80% finir jumaa ji yàlla na ko fekke ci jàmm julli ko ci jàmm ay at yu bari te yàlla wéral ko kattanal ko moom njabootu Seydi El Hadji Malick yëpp incha allah. horizon 2025 bi nga doon wax dafa mel ni yàlla defal na la ci ndam parce que yaa ko njëkk a créé. depuis 2000 xaw ma 2017 ci nga doon wax horizon 2025 pour ñu song jumaa ji tey bu jumaa ji egsi fii ça veut dire que ni atteindre nga sa objectif. waaw yéen la rek bu ñu amoon xam nga bi ñuy wax ni tey taalibe yi dañu war a dajaloo taalibe bu nekk di joxe 1000 francs par weer pour ñu am 60 millions par 60 milliards par at c'était un rêve. boo xam dama gëmoon ni tey bu ñu booloo mën nañ def lu bari alhamdulilah nag bi nga xam ne dem nañ ba xel yëpp gindeeku xam ne ñëpp intérêt Tivaouane moo leen tax a jóg ak sagu Seydi El Hadji Malick ba xol yëpp daje nañ poos yëpp daje nañ Tivaouane projet yi mi ngi jóg kër yaa ngi jóg jumaa jaa ngi jóg industrie yaa ngi jóg kon xalaat boobu ñu amoon yàlla suñu borom ci mbaaxam mi ngi koy doxal waaye dama gëm ne ñëpp lañ àndal rek di ko def mooy taalibe yëpp taalibe yi seen xol dafa gën a dundaat seen xol dafa gën a jugaat ci Tivaouane seen xol dafa gën a naataat ci Tivaouane taalibe boo fëgg tey nee na la kër laa bëgg Tivaouane taalibe boo fëgg tey mu am kër ma ngi koy defaraat bu ñu sañoon tey li ma waxoon démb ak barki démb Tivaouane day mel ni Medinatul Munawwara incha allah te yàlla dina ko def ci mbaaxam. dégg nga ay nit yu génn di wax ni jamaatun as-sunniya dañoo am 3 milliards am ñu jël benn 1 milliard bi la ñuy wax ci loolu. waaw ñooñu moom wax dëgg yàlla bu doon suñuy nawle lañ ñu tontu leen mais comme duñu suñu ay nawle nañ leen jégal rek duñ leen tontu wax dëgg yàlla duñ leen tontu. fan la Abdou Aziz Aly Ndiaye toll ak société bi mu bëgg a indi Tivaouane. waaw comme ni ma ko waxee rek Tivaouane mooy suñu dëkk xol mooy notre ville de cœur suñu wàllu xol suñu wàllu diine lépp jox nañ ko Tivaouane léegi nag suñu expérience bi ñu am ci wàllu commerce ci wàllu industrie ci wàllu développement ci wàllu société yëpp dañ ko bëgg a indi Tivaouane moo tax tey yàlla ci mbaaxam ñu ngi fi installé benn industrie boo xam ne dina dem ci wàllu agroalimentaire mais industrie bi dafay continuer parce que dañu bëgg a laal branche yi nga xam ne yëpp Tivaouane soxla na ko ak région bi mu jëm ci wàllu industrie agroalimentaire bu dee ci wàllu ndox wàllu dëwlin wàllu suukar wàllu leneen ak leneen pour permettre jeunesse su Tivaouane ñu am lu ñu jàpp parce que tey dëkk soo ko bëggee da nga ko war a jox sa lépp da nga ko war a jox sa xam-xam sa xalaat li nga am expérience bi nga am ci sa wàllu liggéey nga partagé ko ak jeune u dëkk boobu dañu bëgg ñun jeune bu dëkk Tivaouane te nekk fi nga am loo jàpp loolu soo ko amee dina tax ëllëg Tivaouane développé parce que développement ci kër ak développement ci dëkk ci nit ki lay commencé mën a génn ba tax na ñun bu ñu sañoon jeunesse Tivaouane yëpp dañuy am emploi te maa ngi ciy woo nag tous les hommes d'affaires ou tous les chefs d'entreprise yi nga xam ne tey bëgg nañu wala am nañ pas-pas bu jëm ci Tivaouane nañu bàyyi xel ci wàllu développement bu bàyyi xel ci wàllu industrialiser Tivaouane bàyyi xel ci créer emploi au niveau de Tivaouane loolu dina dimbali xale yi dimbali gox bi ñu dem ba Tivaouane nekk benn ëpp ci wàllu religion nekk benn ëpp industriel nekk loo xam ne ni ëllëg Sénégal yëpp ku tudd dara rek di nga ne lii boo demee Tivaouane di nga ko am man de loolu mooy suma yéene te yàlla na ko yàlla def incha allah. sa digganteeg Abdoulaye Ndiaye Ngalgou dañoo gis ni ay ñaari taalibi Serigne Abdou Aziz Al Amine ngeen. ñu gis vraiment seen relation yi ñaar nit ñi wax ma ni ma naa la laaj seen diggante yéen ñaar lan moo ko indi. waaw xam nga sama digganteeg Ablaye nit ñi dañ koy doog a xam nii rek mais Ablaye suñu relation moo jiitu suñu judd papaam ak sama papa la woon kon moom suma cousin la boo xam ne bu leer la te Ablaye li tax ma jàpp ko ginnaaw suñu judd moo di jikko yi ma gis ci nit ku baax laa gis ci moom gis naa ni ku bëgg Tivaouane la li ma wax dama koy feddaliwaat gëm naa ni nekkul nit kuy wor Seydi El Hadji Malick beneen bi ci des gis naa ni ku bëgg Tivaouane la ku bëgg jeunesse bi la te ku bëgg Sénégal la te gis naa ni liggéeykat la beneen bi ci des mooy man xam naa ni jàmbaar la li muy def ku dul jàmbaar doo ko def ba tax na qualité yooyu nag soo ko gisee ci nit da nga koy jàpp ndax ñun jeunesse bi dañu war a jàppante dañu war a booloo parce que c'est l'union qui fait la force ku mel ni Ablaye nekk un chef d'entreprise sénégalais ñëpp dañ ko war a jàppale rawatina nag mu jël Tivaouane def ko basam Ablaye li muy daj ci jeunesse su Tivaouane di ko daj ci département bi politique taxul ndax bu doon poste li mu nekk moo gën poste fuuf waaye daf koy def par amour daf koy def par bëgg ku bëgg patriem ku bëgg dëkku sëriñam loolu rek moo tax mu koy def qualité yooyu nag man su ma ko gisee ci nit dama koy jàpp te su ma ko gisee ci nit dama koy gërëm su ma ko gisee ci nit dama koy sant nit ku baax la nit ku bëgg Tivaouane la te nit ku am kilifa la loolu je le dis et c'est dans mon cœur ni lay wax
Abdou Aziz ak Seydi Hadj Malick. dégg na nga wax ni bu président de la République. waaw ak Seydi relation boobu nag toppatoo ci wala. xam nga man dama ñam Seydi Hadj Malick ba xam li muy saf te bu ma ñamee Seydi Hadj Malick ba xam li muy saf bëggatumaa ñam dara man li ma bëgg a ñam ci fruit Seydi Hadj Malick rek laa bëgg di dund. ba tax na waxuma ministre baaxul waxuma président de la République baaxul nii maire yooyu yëpp ay poste la nit ñi soxla mais man maa taamu ci poste yooyu yëpp ma taamu ci ne benn moomu ci gënal muy nekk taalibe Seydi Hadj Malick wax dëgg yàlla te loolu laa gëm. nii ma nekkee ak nii ma mel Seydi Hadj Malick moo ma ko def dama ko gëm ndax man gëm naa ni li ma wax sànq rek man gëm naa ni ci gàmmu laay defaroo parce que am naa ci ay anecdote yu baree yu ma mun a nettali te dama gëm ni bi ma jugee ni damay jëf ci Tiwaawan ak gàmmu ba léegi maa ngi koy seede ci mbaaxu yàlla mosuma cee dellu ginnaaw te gàmmu gii la ñuy wax 2023 mais man actuellement fàtte naa 2023 gàmmu 2024 la suma xel nekk te loolu ngir cofeel bi ma am ci Seydi Hadj Malick c'est-à-dire du lu ma mun a expliquer man xam naa ko te xam naa fi mu ma toll damay conseiller ñëpp nag di leen jox suma xalaat nañu delluwaat fonk suñu mag ñi jox leen cër ba pare gëm leen doyloo leen lépp a ngi fa lépp am na fa li ndaw bëgg pour defaru lépp mi ngi fi li ndaw bëgg pour mucc lépp mi ngi fi li ndaw bëgg pour defar dundam ak àddunaam yëpp am na ci kër mag ñi te man kër Seydi Hadj Malick laa taamu te maa ngi fiy defaroo kon nit nag sëñ Mansour moo doon wax lan ku bëgg ci dara ji te dara ji jaralu la dara doo am ci dara ji dara man damaa bëgg ci dara ji moo tax dara ji jaral ma dara naam sëriñ bi mais proximité bi ngeen amoon ak relation. waaw loolu xam na am nga cofeel moom yàlla moo koy def nit dinañ la ko tudde te doo ko sax xam man sëñ Abdou bi ñu ma ko tuddee dama ko topp bi ma nekkee xale topp ko ba les 6 mois yi mu nekkee xalifa gëm naa ne sax ci laa ko gën a jege te ci la ma gën a wan boppam te ci la gën a jëflante ak man loo xam ne mosu ko woon jëflante ak man mais loolu nag comme lu profond la du ma ci bëgg a dugg nitu yàlla moom soo tëjoog moom mu wax la wala mu defal la da ngay denc loolu rek te maa ngi koy gis te maa ngi koy xam bu baax a baax dëgg yàlla. ñu gis na nga dem ñu koy defee ci waaw. màggalu Touba jotee noonu nga koy defee dem Touba yëngu fa ay teraanga waa Touba yëpp kontaan Serigne Mountakha bëgg la lan moo tax ba nga ñemee Seydi Hadj Malick ba xam ko mais yamoo ci Seydi Hadj Malick nga boole ci Serigne Touba. non boo duggee ci mbindu Seydi Hadj Malick da nga fay gis ni mbind mi dafa yaatu da nga gis ni Seydi Hadj Malick dafa fonkoon mag ñëpp. l'islam la bëgg Seydi Hadj Malick c'est un serviteur de l'islam te boo demee Touba l'islam bi ñuy doxal l'islam la ñuy doxal comme suufi bi Seydi Hadj Malick di doxal ñoom ñoo bokk ay mbokk lañ bi ci des ñun jeunesse bi ak sénégalais yi dañu war a wane un bon exemple li ñu baax la ñu koy wane maanaam dans nos esprits ak suñu ay fee ñu ci moytu ay division di wane ni kii tarixa bii la bokk kii tarixa ba la bokk dafay toll foo xam ne jamono moo koy laaj da ngay jël l'islam teg ko ba pare jël l'islam suufi mooy bi suñu mag ñi di dund di ko dund moo tax ñuy dem Touba di dem Léona Niassène di dem Ndiassène di dem Laayeen fépp fu lu baax nekk te ñu gëm ni suñu ñàq mën na fa dem ci ndigalu suñu ay kilifa dañ fay dem. ñu gis Serigne Mountakha tamit cofeel bi mu am ci yow boo fa demee. mu téye sa loxo ñaanal la ñaan boo xam ne da ngay xam ni kii ci muy ñaanal daf koo bëgg. lan moo waral cofeel boobu ci seen bon xam nga mag ñi ñoom li ñuy gis ak li ñuy xam ñun xale yi duñ ko xam man maa am ci moom cofeel xëy na mu delloo ma cofeel googu mais ñu koy ñaanal tam Serigne Mountakha ku baax la. ku am solo la ku am njariñ la ci Sénégal am ko ci diine am ko ci lislaam yàlla na yàlla guddal fanam dëgëral ko moom mbooleem njabootu Cheikhul Khadim yëpp suñu ay xarit lañ suñu ay soppe lañ démb ba léegi laa la wax bi ñu fi nekkee ba léegi bis bu jot teraanga jóge Touba ñëw fi ñi sant Mbàkke ñëpp bis bu jot duñu fi jóg ñu nit duñ jóg ci ñoom mais bu gàmmu jotee day mel ni ñoom moom gàmmu gi ci dëgg la sax gàmmu gi ñoom ñoo ko moom ñun seen i taalibe rek lañ kon ñu ngi sant mbooleem njabootu Cheikhul Khadim yëpp waa Touba yëpp ñu ngi leen di sant Serigne Bass Abdou Khadir ñëpp ak njaboot gi yëpp ñu ngi leen di sant xam ni Touba ak Tivaouane benn la. sama dernière question mooy Abdou Aziz juddoo ci quartier boo xamante nii pour fëréwlu ko dugal ko ci beneen tarixa pare nga màgg conserver loolu personnalité boobu lan la. xam nga ñun sax ñu woon doon leneen loolu li ñu war a doon xëy na yàlla moo ñu dimbali rek suturaal ñu am kilifa topp suñu ay kilifa te gëm naa ni aussi tam ndimbalu suñu borom la rek. waaw yombul mais yàlla moo ñu suturaal. ba mooy li ma wax ñun bi ñu ñamee Seydi Hadj Malick ba léegi moom dañoo gëm ni Seydi Hadj Malick moom mooy Seydi Hadj Malick quoi waaw te lépp a baax nag ñëpp a baax mais yàlla moo ñu booleeg Seydi Hadj Malick te yàlla nañu yàlla def ay dëgg-dëgg taalibe incha allah. ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm mais avant ñuy pare doomi Serigne Abdoul Aziz Al Amine ñëw Cheikh Ahmed Tidiane tabarakallahu loolu day tegtal ci nii pas-pas bi ngay wax ci baayam dëgg la ñu ngi lay ñaanal bu baax di la ñaanal yàlla nga yokk vraiment Tivaouane gépp
dama wax sànq ni alxaaj Ndiaw ma koddu ne Aziz dafa yéegal blason bi ci beneen côté tax na képp ku ñu naroon a yeb respecté nañu léegi xam nga bu njëkk nit ñi dañ daan wax naan boo takkul badge boo ñëwee Tivaouane doo lekk léegi loolu passé na loolu xam nga dañ na léegi beneen affaire bi ci am mooy boo ànd ak moom dem Touba da ngay yëg ni Touba ni ñu joxe cër Abdou Aziz sax par rapport ak Tivaouane dañ koy topp comme ku topp président de la République moo tax vraiment ñu ngi lay ñaanal yàlla yal na yàlla dëgëral la yàlla yokk la ñun vraiment fierté nga ci ñun ah ça ne veut pas dire que ni teraanga yi nga ñuy defal mais dafa am lu ñu doon rêvé bi ñu nekkee booy yàlla def nga defal nu ko parce que ñun bu dara màggal Touba mosaan jot dañuy taal télé yi di seetaan coggal gi ñuy dàq di ñëw di seetaan gileem yeeg yooyu léegi seetaanatuñu kenn suñu bopp la ñuy seetaan c'est grâce à vous ñu ngi lay ñaanal yàlla yàlla nay guddal sa fan te may la wér di sant KSTV di sant Tivaouane 24 ak Alhaji Mbégue Diop Mame Ndokh TV di sant suñu caméraman Serigne Moustapha di la ñaanal yàlla nga yàgg sa dernier mot la sama dernier mot mooy di sant ñëpp di gërëm ñëpp di invité Sénégal yëpp ñu ñëw gàmmoo seeg ñun Tivaouane incha allah comme ni nga ko waxee rek di ñaanal tam Serigne Abdoul Aziz Al Amine yàlla na yàlla yokk leeram yàlla na yàlla def fa mu nekk ca barzaq yàlla defal ko muy jannatul firdawsi moom mooy suñu Serigne lii ñuy def nii lépp ci barkeem lañ koy defee kon yàlla nañ ko yàlla fayal incha allah ñu ngi leen di sant di leen gërëm asalaamaaleykum jouru gàmm nag ci guddi diine de gala jërë ngeen jëf